dëgg la. mais yow moom yaa ngi bëgg ndongo loo man la John Sina bu kër Mbaye Fall. mais Baye Fall bi. tay si nga dafa li ma xool daa mel ne cour nga yor. ah Gourdin ren lamb ji am nañ problème. dëgg la. mbëri si lamb ji am nañ problème man avance bi moom fi mu toll nii xaarul kenn ku ñëw rek baax. mais Alassane yi yaa ngi ànd te Bëgg Ndongo TV. waaw ku rek xam ne yow doomu day Bëgg Ndongo nga parce que souvent yaay ànd ak Bëgg Ndongo souvent nekk genre garde de procès tout le temps yaay ànd ak moom. dëgg la. waaw nekk nag borom baax mais ren noo gisee lamb ji ak nu mu tijjee nii uti lamb ji. waaye lamb ji daal instant bi li moo gisee mooy mbër bu si nekk gëmal sa bopp. dëgg la. boo bëggee dara si lamb ji gëmal sa bopp. man nag yàlla dogal na maa ngi sant yàlla parce que maa ngi si ginnaaw Eumeu Sène. dëgg la waaw dalal na sama xel instant yii maa ngi entraîné. combat rek laay xaar. mais man dafa mel na tamit temps parce que ma gisoon combat rek. gars yi tout le temps dañuy dox sa combat ak keneen mais gars yi dañuy xaw a teggi mais gars yi lan la ñuy wiiri li ñu wiiri lan la. ah mais gars yi dafuñu nag man d'accord naa tollu ma ni gars yi mais lamb ji benn instant doole day xeeñ. dëgg la. yenn saa yi xel day feeñ. mais dama gis gars yi di moytu di delloo am. mais lan la affaire yi xëy na dafa sotteeku rek yoonu ndaw. bu gaawee rek war nga toog xoolaat sa bopp. dëgg la du ñu xàddee. dëgg la ay Baye Fall lañ. xam naa loolu. yaakaaruñ ko dul Serigne Touba Cheikh Rafal. dëgg la. waaw dañoo jàpp ne lu jot yomb rek ñun moom en tout cas chaque jour ñu ngi ci di pare di xaar. dëgg la chaque jour. dëgg la fu ñu combat ne ñu acca bu doon suba pare nañ. dëgg la Baye Fall. waaw di lancer nag grand Cheikh Ndoye écurie Tay Singa. comme que mooy sunu grand moo ñu yor ak ñoom Latif. mi ngi lay dégg. waaw dama bëgg ñu taxawal ma combat parce que instant yii nii waaw yaram bi soxla na combat maa ngi liggéey di toog di xaar. combat rek laa soxla. dëgg la waaw. waaw mais nooy nuyoo waa écurie bi nag waa écurie Eumeu Sène ak waa Pikine bi yëpp ak waa Kër Mbaye Fall nag surtout fa nga jógee. waaw ñun ay Pikine waa lañ. dëgg la waaw man Pikine laa juddoo Pikine laa yoroo. xam nga deretu Pikine mooy daw suñu yaram. dëgg la waaw deretu Pikine. mais Gourdin bi rek man Gourdin bi dama gis yow tout le temps. Gourdin bi maanaam dama bëgg gars yi ñu pare. man instant bi pare naa te ku ma jekku xoolal gis nga Gourdin bi après ni lay mujjee soppaliku. cee jën si nag. waaw ku lekk avancé moom na la wóor ne say mbokk duñu naan man maa ngi xaar. dëgg la maa ngi xaar waaw di nuyu waa Kër Mbaye Fall bu baax a baax a baax a. waa croisement Kër Massar. chauffeur camion yi maire yi ambulant yi. dëgg la ak grand Modou Touré ak Cheikh Touré ak gars yëpp ñoom gars yëpp maa leen di waaw di leen bëggee. dëgg la di leen wax ne nag xoolal nañu pare. le retour de John Sina kàttan naa yàlla ren du yomb. le retour de John Sina ren du yomb. dëgg la waaw bëgguma sax muy yomb na lépp dëgër saf. dëgg la waaw cin buy baax la amul ruq buy sedd. mais nag sax xam na ne yow mënoo xaw a wàññi entraînement yi tuuti xaw a yoromal ndax gars yi man laa ñëwee jël avance. non man du ma bàyyi wàññi entraînement parce que man instant yi chronique naa man su ma entraîné wul sax damay mer damay feebar. dëgg la man entraînement rek. laa gëm. dëgg la su yeboo naa xëy bañ a liggéey mais naa dem entraînement di xaar. kon nag ndeysaan waa lamb di ñaan yàlla sama wërsëg nekk si lamb ji ma lekk ko. mais aussi am na ñoo xam sa ménagère kan la. grand Cheikh Ndoye. Cheikh Ndoye ok écurie Tay Singa maa ngi écurie Tay Singa si ginnaaw Eumeu Sène. dëgg la di ko ñaanal nag roi des arènes bii. dëgg la bàyyi yal na ko jig bàyyi mu am si teraanga bu kawee njortam parce que ñun xale yëpp demoon nañ ba bàyyi lamb moo ñu indiwaat. Eumeu Sène. waaw waaw ku si mel ni man. demoon naa ba bàyyi lamb. dëgg la mais may entraîné ba am un jour ma toog waxtaan ak moom mu récupéré ma indi ma teg ma si wetam. dëgg la yokku ma confiance boo xam ne nii moom sax xamu ko. ndax man demoon naa ba bàyyeeku yaakaar ne sama wërsëg nekkatul si lamb. dëgg la mais Eumeu Sène dama koy ñaanal gudd fan ak wér. dëgg la waaw ba yàlla waaw def ko muy roi des arènes bi jig ko lool. dëgg la grand Cheikh Ndoye nag. dëgg la grand Cheikh Ndoye. c'est vrai kooku moom it aw ma fayam ak Latif Cheikh Ndoye moom suma grand la. dëgg la di ko ñaanal moom it yal na ko yàlla may teraanga si làmb parce que sonn na ci mbër yi. dëgg la waaw ay di nuyu waa écurie Tay Singa bi yëpp ay ñoom Boy Joola ay John Sina sama Thomas xam nga ak gars yëpp écurie bi yëpp ku lim juum. kon yaakaar naa waa àdduna dégg nañ message bu baax a baax. mbër yi fi nekk di lappi naan dañoo bëgg a bëree. John Sina ngi nii. man de moom delloowul avance deful dara seetlu naa nag. gars yi sama Gourdin laa yor rek toog di xaar. Gourdin seetlu naa nag gars yi dañuy delloo avance am mais mbër yi taxaw pour bëree te tamit yaakaar naa bu demee ba dugg si làmb ñi bëri moo tax a jóg waroo delloo avance yaakaar naa John Sina ngi nii kon sax dañu ne moo lan la. waaw maa ngi sant yàlla di julli si yonent bi di gën a sant samay waajur bu baax di ñaanal sama sëriñ sëñ Sidi alxuraan borom jaama gën waaw yaakaari jaam yàlla may ko gudd fan ak wér. di ko ñaanal bu baax di leen wax na nag seen doom a ngi nii John Sina bu kër Mbaye Fall. dëgg la waaw man bëgguma lu dul xoolal tekki ci lamb ji siggil sama waa gox siggil kër Mbaye Fall ak Pikine. dëgg la
man foofu loolu laa bëgg di leen ñaan nag képp ku ci mën a jàpp te yàlla tax maa ngi lay woo. dëgg la nga ñëw taxaw sa doom. dëgg la yàlla defal ko mu am ay combat am ay ndam. kon yaakaar naa waa àdduna daal John Sina mu ngi nii en l'instant nag mi ngi entraîné toog di xaar. waaw waa Almadi nag Almadi. Almadi sa gars yi. waaw sama gars yi. waa Hong Kong. waa Hong Kong. waaw Almadi waa Hong Kong. la poète. waaw xam nga ak waa Yoff bese yaawoo ku si mel ni Grand Palais. ay ñoom Rijaalu Laay. ay ñoom Labarana ay ñoom Modlo Bitik. xam nga ay ñoom ma Alsaan gars yi yëpp. dëgg la mais gërëmal waa bese yaawoo yow. sa télé la gërëmal. waaw mais Palais frère moom sama grand la te mi ngi may jàppale mi ngi may taxaw yaatal na ma. dëgg la xam nga man daal maa ngi sant gars yi yëpp. waaw foofu ñëpp maa leen di sant di leen gërëm xam nga. dëgg la waaw di ñaan nag yàlla may ma ay combat ma am si ay ndam promoteurs yi damaa bëgg ngeen gëstu waa Kër Mbaye Fall. incha allah ren di nga am combat. waa Kër Mbaye Fall télé bi nga génn télé bi Kër Mbaye Fall xoolal dañoo bokk si lamb ji te Kër Mbaye Fall ay champion ñu nga fa. dëgg la ay boy yoo xamante ne nii billaay wallaay am nañ fit am nañ jom mun nañ bëree. lenn rek la ñu manqué ku leen di taxaw di leen jàppale. dëgg la léegi promoteurs yi damaa bëgg ngeen xam ne Kër Mbaye Fall dafa bokk si lamb ji te am na ay boy yu garaaw yu fa nekk. yoo xamante ne nii bu ñu fëlee non waa lamb ji mbër yëpp dañuy am problème. dëgg naa la. waaw te dama bëgg boo yooyu noonu man jëlale naa sama bopp sax man am na ñu ma gën a garaaw. man rek dama garaaw mais am na boo yu ma gën a garaaw. yow moom leneen nga. waaw léegi dama bëgg war promoteur yi ñu ñëw jàppale waa Kër Mbaye Fall quoi. dëgg la waaw ñu jàppale waa Kër Mbaye Fall parce que Kër Mbaye Fall man li tax ma révolutionnaire pour bëgg Kër Mbaye Fall développé booy da ngay dugg si télé ak rajo yi doo dégg sax Kër Mbaye Fall. te Kër Mbaye Fall ca kaw la ñu wax. waaw te man loolu dama ko bëgg a dindi ba Kër Mbaye Fall fi ñuy dégg dëkk yëpp ñu leen fay dégg. dëgg la xoolal ay Modou Lo boo waxee ñu ne parcelle boo waxee kee ñu ne fee pourquoi pas Kër Mbaye Fall ñu ne mbër bi moo fay champion. dëgg la ñëw jàppale mbër yi fa nekk ay boy yu ndaw fa nekk gëm seen bopp. c'est vrai nañ ñëw jàppale leen ñu am dara si làmb ji. dëgg la parce que bëgg nañ ko ñeme nañ ko am nañ fit bi mais moyen bee la ñu manqué. dëgg la mais Olof Ndiaye nee na nag bu yoon jeexul waxu sil du jeex. dëgg la ñun ay góor yàlla lañ ay Baye Fall lañ man John Sina. borom gourdin gi. xoolal man du ma reculer. le retour de John Sina. man day metti rek. avec son gourdin. day metti rek mais xoolal anawaa rek. mu góob man amoo lu may tiit amoo lu may ragal. dëgg la takk jóg. mbër bu ci ñeme sa bopp nag gëm ne ay naataango nga maa ngi yow sama avance xoolal xaaru fi kenn maa ngi ñaanal ñëpp di ñaanal Sénégal yal na fi jàmm yàgg. amiin waaw di ñaanal mboolem jullit waaw di ñaanal ñi tëdd si hôpital yi. mais looy wax waa bëgg na wuti surtout maa nag ñi tëdd si prison yi. oh ndeysaan dëgg la. parce que dama bëgg àdduna bi ñuy bàyyi xel détenu yi ñi tëdd si prison yi nañ leen di bàyyi xel. surtout ça. parce que prison dafa metti boo fa duggul mënoo xam lu fa nekk. dëgg la dafa metti luñ la wax am na luñ fa bàyyi. nañ leen di bàyyi xel. dëgg la ñi ñu war a àtte nañ leen àtte. dëgg la ñi ñu war a bàyyi nañ leen bàyyi. dëgg la ku fa am mbokk nag soo ko mënee di nemmeeku di ko dimbali di yàlla tax da nga ko war a dimbali ji. dëgg la waaw pénitentiaire yi nañ am yërmaande si détenu yi parce que ay doomu aadama lañ comme ñoom. dëgg la parce que àdduna la ñu nekk. ñu ngi àttante suñu biir. mais kenn rek moo wóor kuy àtte dëgg mooy yàlla suñu borom. dëgg la de. waaw kon nag nañuy bàyyi xel si prisonniers yi. dëgg la bàyyi xel si prisonniers yi. dëgg la néew di doole yi nañuy dimbali na leen ñi nga xam ne yàlla may na leen nañuy dimbali néew di doole yi. dëgg la leen jàppale te yàlla tax. dëgg la Fall. waaw parce que àdduna loolu rek moo ci am solo parce que bu la yàlla mayee teraanga bu ne gaañ si àdduna te dimbali woo si doomu aadama amoo dara. dëgg la parce que nit li nga def si kaw suuf si lu baax rek moo lay topp ba yemal xiyaam. dëgg la kon dañuy ñaan yàlla chaque jour nañu yàlla di xiir si lu baax. dëgg la di def lu baax. di ñaan yàlla jàmm ak sutura. dëgg la ñu tëdd si hôpital yi yàlla fëgg seen bopp. amiin waay. ñu tëdd si prison yi yëpp yàlla génne leen ñu nekk si jàmm. amiin xam nga yàlla may leen jàmm ak waa Escar Urbam nag. ndeysaan waaw Escar Urbam waa Ouest Foire. dëgg la waa Nord Foire. foofu sa diwaan la. waaw foofu yëpp sama secteur la. dëgg la. waaw di leen wax ne nag na ngeen pare seen doom mi ngi si yoon wi de. le retour de John Sina. le retour de John Sina bu Kër Mbaye Fall. dëgg la. te affaire yi du yomb. mbër maa ngi nii de. ndax xam nga ne instant bi boo ma xoolee xam ne sama yaram ñor na xomu. dëgg la sama gourdin laa yor di xaar. dëgg la de. mbër mu ci wóolu rek ñëwal. mais gars yi teggi dañuy daw ma defal la affaire. dëgg la man nag je suis pare. maa ngi ñaan nag promoteur yëpp si Sénégal. yal na leen yàlla def jàmm defal leen jàmm. may leen gudd fan ak wér-gu-yaram. waaw di leen ñaan nag combat laa soxla ay combat si année bi. parce que Kër Mbaye Fall dama ko bëgg a sikil.
te instant yi dama gën a am confiance parce que sama grand sama daanaka sama lépp sama papa muy Eumeu Sène. seen Thial Demba Sène. daf ma yokk courage. dëgg la barke Serigne Touba daf ma yokk affaire bu garaaw a garaaw. dëgg la. dama daan toog di rêver. naan kañ lay ànd ak champion bi. dëgg la yàlla dogal combat mook Bombardier. dëgg la ñu wóolu ma nekk seen ginnaaw. dëgg la waaye doon ko rêver yàlla dogal ma dem ba dund ko. yàlla may ko si ndam. dëgg la ñu toog ak moom. moo tax instant bi dama sama yaram dafa tàng. mbaa dama dóor. non du ma la dóor sax waaye am na nu muy demee te ma laal la parce que sama yaram dafa tàng. dëgg la Fall. xam nga Eumeu Sène moom dama koy ñaanal baax a baax a baax a baax a baax. dëgg la ak bépp fan si John Sina képp kuy bëggee John Sina rek. waaw bu kër Mbaye Fall. waa Café ga. xoolal képp kuy bëggee John Sina bu kër Mbaye Fall. waa Café ga. Baye maa ngi lay bëggee. dëgg la ñi ma xamal ak ñi ma xam ak ñi ma xamul yëpp maa leen di bëggee. ak waa Europe bi. di la waa ak waa États-Unis France waa Nantes Espagne. ñoom Jili Mbaye Fall di nuyu sama Cheikh Awa. awa seexu yàlla bi ndeysaan. waaw di ko nuyu bu baax. xam nga di sant yàlla bu baax di bëggee ñëpp. di bëggee suma nag almadi fi may coobee nii xam nga. dëgg la sama gars yi ñoom Killa bu Parcelles. ndeysaan xam nga ñoom Baye Zaliou. xam nga ñoom Jama ñoom Aliou xam nga. ak videur yëpp bépp videur bu nekk almadi rek. waaw videur international yëpp daal international. ndeysaan ak Faef. ndeysaan ñoom Sagna xam nga. gars yi yëpp. ak waa Hong Kong yi. waaw waa Hong Kong yi ñoom Ale. ñoom Umunga ñoom Dike. ndeysaan waaw gars yëpp. ak waa Jean gérant bi Hong Kong. sama grand la. Hong Kong. waaw grand Jean xoolal yow bàyyi dundal ay at yu bëree bëri man. maa ngi lay bëggee bu wér a wér a wér. jaajëf yow kon daal jot naa li ma la fa wax mooy. quand c'est important c'est sur la télévision. Bëgg Ndongo. TV international. la télévision autrement kon jot naa ñu ne jaajëfal ren moom si kàttanu yàlla Bëgg Ndongo TV moo la ko dégg di nga am combat. incha allah jaajëf loolu la ñuy ñaan.